بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العمل به وتقبل منا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ñu ngi bàyyi woon bind bi ci suuratu Shams saaru jant bi Makka la wàcc. Shams yàlla da ciy giñ day giñ ci jant. ñu ni ngiñ ñi ëpp ci alquran mi ngi ci suuratu Shams yu gën a gudd gën a rëy mi ngi ci suuratu Shams ndax li ko gën a ñor ci la koy waxe mooy luy defar bakkan. bismillahi rahmaani rahim. yàlla ni wa shamsi maa ngi giñ ci jant bi wa duhaaha maa ngi giñ ci yoor yooram maanaam bu demee ba yëkkati ku teqali ko suba gi ba mu set wicc ba fàngaaral ba leer naññ loolu mooy yoor yoor. wal qamari maa ngi giñ ci weer ida talaaha bu ko toppee kan jant bi kon weer dafa dépendre ci jant bi leeram mi ngi koy jële ci leeru jant bi. wan nahaari mi maa ngi giñ ci bëccëg ndax bëccëg ak guddi ñoom ñaar ñooy doomu jant bi génnu jant bi moo waral ñëw bëccëg ak ñëw guddi. mu ni wan nahaari maa ngi giñ ci bëccëg ida jallaaha bu demee ba wuññi ko wuññi mooy wàngat ñi feeñal ko ba mu lépp feeñ. wallayli maa ngi giñ ci guddi ida yaxshaaha bu demee ba muur ko kan muur ko guddi gi muur jant bi kenn seenatu ko. wasamaa'i maa ngi giñ ci asamaan wa ma banaaha ak la ko tabax ba mu mel ni mu mel yëkkati téegam te amul ay jën yu ñu gis melal ko melokaanam yi mu mel li def loolu maa ngi giñ ci loola. wal ardi maa ngi giñ ci suuf wa ma taxaaha ak li ko tàllal ko ba ngeen man koo jariñoo. la muy bëgg a wax ma ngi cay giñaale tontu nguñ lu gudd loolu mooy qad aflaha man zakkaaha waaye dana giñaale ci bakkan ma nga xam ni moom lay wax. wa nafsin maa ngi giñ ci bakkanu nit wa ma sawaaha ak la ko jubal teg ko ni mu tegee bind ko. wa ma sawaaha wa ma sawa nafsa haajil ci nafsa lay dellu maanaam damair ya jiitu dafay dellu ci jant bi waaye damir fii wa nafsin wa ma sawaaha haaji day dellu ci wa nafsin. waaw déedéet haa moom ci jigéen lay dellu haa ci jigéen lay dellu te ismi bi ñu mujj a tudd mu annas la mooy nafs dañ koy jigéenal annasul ammaaratu bisu lawaamatu mutma'innatu nafs dañ koy jigéenal mooy maa ji waa maam asmaal mawsul la bi maanaa walladi sawaaha
maa ji nag gannaaw dafa làmboo ki def ak na mu defe ak aji def ji moo tax mu tudd maa ji ndax bu noonu walladi sawaaha ci yàlla rek lay giñ ko waaye bu ne wama sawaaha ci yàlla lay giñ ak lam ko defe ak nam ko defe bu boobaa maa moo gën a yaatu man ndax day làmboo man te man du làmboo maa baaragay moom ab boo nga daal day gëstu naxwoog yooyu def ab doot maa baara fall lay sant ba ci kanam rek bu koor gi jàllee mu nekkaat baaragay jàmbaar la wa nafsin wa ma sawaaha kon yàlla ni maa ngi giñ ci bakkan wa ma sawaaha ak li ko jox melokaan bi mu am li ko bind yamale ko bakkan nag mooy lan bakkan mooy tàngoor wi sosu ci dajeg ruux ak yaram ruux dafa am mbirum boppam yaram am amu boppam ñoom ñaar rek suñu dajee day am benn bu ku bees ku ci juddu koo xam ni ci seenu daje la juddoo kooku la ñuy tudde bakkan mas naa ko expliquer ñu jàng mathématique sax waxoon nañ ma ne noonu lañ koy waxe dafa am ñaari ensemble benn bi ensemble bi ñu ngi koy tuddee ruux benn bi ñu ngi koy tuddee yaram le corps et l'esprit ñoom ñaar nag ñu daje am na ci diggante bi ensemble buy sosu ñu koy tuddee intersection boobu mooy nafs boo rafalee ñaari cercle nga duggaleen ko ñu bokkuñu couleur bu ñu jaxasoo ñoom ñaar day am luy sosu ci diggante bi loolu di sosu nga xam ni ñaari kii ñoo ko jur day saf ci bii bu dee jaune ak bleu vert lay doon kii bi ci diggante bi couleur boobu vert lay doon maanaam couleur buy boole ñaari couleur yi lay doon loolu ci diggante bi nga xam ni ñaar ñi ñoo ko sos loolu la ñuy tuddee nafs mooy nafs kon amul lu dul ci dund bu dund jeexee dootu amati te bu dund jeexee koor dana am ruux dana am mais nafs moom mi ngi am ci bi dund di amee maanaam tàngooru dund wa loolu la ñuy tudde nafs ñu ngi ko jëlee ci baatu nafs mooy noyyi nafas te lañ ko jëlee dégg nga kon bu nit ki dee noyyi rek la ko tax di noyyi loolu nafs la yàlla ni bakkan boobu wama sawaaha ak la ko bind jox ko melokaanam li mu mel fa alhamaha mu yankiwal ko ilham mooy yankiwal maanaam jox la dara loo xam ni waxu la ko directement waaye da koo jaarale jël maanaam yi sol la ko sànni ko ci sa xol bakkan yàllaa ko defal fujuraha ak kàccawram wa taqwaha ak mbaaxam yàlla giñ na ci bakkan ak li ko jox mbaax ak li ko jox mbon giñ yu bari yooyu mu giñ yépp wàññi ko moo gën a bari ci lu mu giñagul ci alxuraan lu muy giñ qad aflaha li wér te wóor mooy texe na man zakkaaha ku baaxal bakkan ku defar bakkan léegi ku defar sa bakkan daal baax na waaw ndax bakkan mooy dugal nit ci nekk coow li rek bakkan yu yàqu rek mooy tax nit di def bakkaar bakkan bu sell tam mooy tax nit di def tuyaaba loolu rek la mu ni ki ko baaxle kooku de texe na waaw naka la ñuy def ba mu baax jërëjëf respecté engagement wu waaw naka la ñu war a def ba mu baax nag aw yoon wu gudd la